xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Moustapha Sarré di ministre porte-parole ci gouvernement bi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab kii di Moustapha Ba di ancien ministre des finances ci régime président Macky Sall ñu daal di koy boom daal di koy rey fële ca Paris. si li ni mel kii di Moustapha Sarré ne ginnaaw ñoom ba ñuy soog a daal di jot ci boppu réew mi ne ci bés yooyee rek la kookee di Moustapha Ba ñëwoon daal di leen di seeti daal di leen di xamal que ne réewu Sénégal dañ fiy amal falsification de chiffres budgétaires ne catastrophe boobee ku leen ko daal di njëkk a xamal ci réewu Sénégal du kenn ku dut Moustapha Ba mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ancien ministre des finances ci régime président Macky Sall nee nag kookee si lu yàggul dara après la daal di dem France ñu daal di ko fay rey ci ay circonstances yu trouble yi nga xam ne ba tey kenn mënu laa expliquer lu sabab kookee daal di ñàkk bakkanam ndax ne kookee di Moustapha Ba ñàkk na bakkanam si lu yàgg ay bés après ay famille soog a daal di xam que ne daal di nay ñàkk bakkanam ca France nee nag li ni mel moom moo war a sabab régime bu bees bi nga xam ne si la daal di bokk ñu daal di amal ay rigueur daal di koy jëmale ci enquête yi ñuy amal ci lu sabab kookee di Moustapha Ba mu daal di génn àdduna ngir ñu daal di xam lan moo daal di laaxu réellement si ginnaaw deew kookee di Moustapha Ba ndax ne kookee moom moo leen njëkk a wax que ne ci réewu Sénégal dañ fay daal di amal ay falsification de chiffres budgétaires kàddu yi ni mel la kii di Moustapha Sarré di ministre porte-parole daal di yëkkati daal di koy jëmale ci deewu Moustapha Ba mi nga xam ne bokkoon na ci ministre des finances yi ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.